léegi déglu naa docteur Khadim Bousso ci gis-gisam ci doomi njaalo ndax war naa doon wala wuta doon wax na gis-gisam dégg naa am waa ju koy tontu di wax ne indi gën argument waaye indi argument ci ñim indi si leelu ci seeni wax ku mel ne Alxasan al Basri wala Umar ibn Subayr waaw donte docteur Khadim it am na ay wax yu bari yu mu wax yoo xam ne benn bu nekk dañ caa war a taxaw bi ci jiitu mooy li mu wax ne nit ki amee doom te juddul ci sëy mu ñëw nuróog moom wala mu def tas aden ñu ne ko doom ji sa doomama ñu ne ko du la doon loolu fu mu tegee loolu bu ñu demee ci nuróo gi bu ñëwee ci nuróo gi xadis boobu mu indi mooy alwaladu lil firaas donte alfiraas sax ni nga ko firee foofu jubluwuñ ci loolu ndax alfiraas ci mustalax ci loxoom ab lal lay firee rek waaye liñ ci jublu wala boog alfiraas ñaare firaas lal lañ ci jublu waaye foofu majaas la yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ci nikah ab sëy la ba jublu wax rek maanaam doom cib sëy la kon ñu jëm ci nuróo gi dañoo wax ne hadis bi sababu wurud bi mooy sababu hadis bi ku mel ne Abu Suleymaan al-Xattaabi bi ñu ko wax daan ne jaahil yi dañ doon wut xaalis ci seeni jaam yu jigéen daal samp ay xayma bu ko defee ku ñëw ba ànd ak ñoom ba ànd ak seen jaam yooyu bàyyi fa xaalis bu ko defee ñu daal wut xaalis ci ñoom daal mooy alxuraan def na wala tukrihu fatayaatikum alal bigaa in aradna tahassunan li tabtagu aradal xayaati dunya léegi ñu daa def lu mel noonu su ci doom mosaana jóge maanaam ku dem boo see jaam bi ba ànd ak jaam bi ba daam jóge ci ba doom jóge ci su boobaa ñu yéegal ko ci ñi jaaloo ak moom bu fekkee nangu nañ ko ñu yéegal ko ci ñoom comme niñ ko yéegal ci ab sëy léegi ku ñu wax sama amoon ab jibir boog ab jaam boo xam ne daan sëy ak moom sama ba tey daana ko sampal xayma ñooñu waxoon léegi daa ci wut xaalis léegi ab ëmb feeñ ci moom comme ya Xutba ibnu Abi Waqaas nekkoon mbokkum Saad ibnu Abi Waqaas moom it daal ànd ak jaam boobu nga xam ne du woon borom këram nga xam ne jaam bi daal Xutba sama daana ànd ak moom léegi Xutba daa ànd ak moom léegi bi Xutba faatoo nekk ab yéefar jutta dugg ci lislaam léegi daal di wax Saad ibnu Abi Waqaas ne ko doom yi nga xam ne moom la jaamu samxo bi ëmb su amee doom ji maa ko jur sama doom la ngir jàpp ne lañ daa jàpp rek mooy ku musaan njaalo bu doom juddee ci yow lañ lay koy askanale léegi samxa moom nga xam ne moom jaam bi tamit amoon doom ju ñuy wax xabdu ñoom ñaar bi ñu xëccoo doom ji Saad ak xabdu ibnu samxa moom xëccoo doom ji léegi Saad ne ko sama doom yi mbokk la ndax waxoon naa la ko léegi ne ko ndax kii boobu Xutba moom moo daa ànd ak moom doon du woon soxnaam mais sama doomi mbokk la sukkandiku ca la amoon ci jamono jaahiliya léegi sama ne ko sama mbokk la ndax sama baay ko jur Xabdu ibnu Sama ndax sama lalu baay la juddoo comme li nga xam ne moo sax ci lislaam ñu dem ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yonent bi salaam daal di jox jaam bi Xabdu ibnu Sama daal di xañ Saadu mi doom bi daal di ànd ak Sama daal na ko sa doom la daal di alwadu li firaas te doom bi dafa nuroo woon lool moo tax ñu ne doom bi dafa amoon loo xam ne war naa mën a am sax ñu yéegal ko Sama moo ñu askana ko Sama ndax nuroo gu fes gum nuroo kon foofu li ñu ci dégg mooy nuroo gi mu wax ne moom la gum nuroo tax na ñu war a mën a jox waa ji doom ji ne ko kon nuroo loolu taxut ndax foofu gis nañ ne Sama mii jaam bi nuroo
doom ji nuru woon ak moom waaye teewul dañ ko koo xañ dañ ko koo xañ dañ ko koo xañ dañ ko koo xañ kii boobu maanaam Xutba mii jaam bi nuru woon ak moom lool nga xam ne fekkoon dañu xool ak nuroo yéen bi ci dañ ko yéegal ci Xutba waaye da koo xañ Xutba jox ko Samha ndax Samha boobu moo doonoon sangub jaam bi kon nga gis foofu xadis bi dàq na nuroo am fekkoon dañu sukkandiku nuroo kon doom ji dañ koy jox Xutba léegi kon foofu nuroo taxul ñuy wax léegi li jëm ci tasi alin moom li wax ne tasi alin du juum fekkee loolu la demee dama jàpp noonu la demee ndax borom xam-xam la kon su boobaa borom xam-xam dañ ciy sukkandiku bu fekkee ne du juum toujours moom résultat bi muy joxe benn lay nekk moom ci tase nañ ko anam yu nekk kon su boobaa ministre na caa sukkandiku. léegi misaal bi mu joxe ci fiqhu nawazil moom it fiqhu nawazil dëgg la borom xam-xam bi dañ ko war a itteewu bu baax a baax waaye àggul nag ci ñuy wëlbati nusuus yi moom. ne ko suñu borom alquran suñu borom ci ak matam moo tëggee nusoos yi alquran mi xaddis noo xam ne lu mën di xew rek mën naa ànd ak moom kon jamono moo war a adapté wu jëm ci nusoos yi waaye nekkul nusoos yi muy adapté wu jamono muy adapté wu ak lu xew rek ñu delloo ko ci nusoos yi loolu moo waral xiyaas am loolu moo waral istinsaan am loolu moo waral musala am mboolem dellukaay yi sukkandu at yu dul alquran ak sunna ak ijma am loolu moom xam nañ ko. léegi li jëm ci li mu wax ci waa ji nga xam ne da doon tuub ñu ne sànga dafa araam jigéen dafa araam nangam loolu day leeral ci al hikma am sunu borom moom ud'u ila sabili rabbika bil hikma kon loolu day leeral ci hikma ci anam nga ñu war a wootee nit ñi rek ndax xam nañ ne sàngara sax bi ko sunu borom di araamal ci ay étape la ko araamale jékku-jékki rek araamal ko julli yi waaye da leen ko wattandikuloo di leen ko soriloo ba seen bakkan miin ko mu doog ko araamal ci ñoom kon loolu day dellu ci kii maanaam day dellu ci hikma léegi lu aju nag ci wàllu donduloo doomi njaalo loolu mbirum masab la doomi njaalo day doon wala doon loolu mbirum masab la ndax ni ñu ko waxee boo demee ci masab Abi Hanifa ñoom dañuy wax ne waa ji bu fekkee ne nangu na doom ji ne moo ko jur kon su boobaa dana dond loolu la day doon waaw bu dee ci masab Maalik ñoom duñ ko doon loo tayit buñ doon ba koy doon loo tamit loolu fa day am ndax doomu njaalo joo xam ne juddoo cib sëy bu néew dañ koy doon loo tey jii am na nu muy demee mën naa xañ keneen koo xam ne lislaam moo ko jox àq ci misaal bu fekkoon ne waa ji dafa am doom ju góor yoo xam ne dañ ne doomu njaalo la mu nekk ñu dañ koy doon loo ak ay mbokkam nekk kon waa ji bu ñu ko doon loo day xañ doom njaal day xañ ay mbokkam kon su boobaa kii juddoo cib sëy ñee nga xam ay mbokkam lañ àq juddoo cib sëy kon su boobaa xañ na leen loolu it mën nañ ko xoolaat waaw li ma wax ni tey jii maanaam fekkoon ne waa ji dafa jugee bàyyi fi doom ju góor ñu ne doom ji doomi njaalo la ñu leen léegi na dond kon su boobaa mbokki waa ji nga xam ne dañoo waroon doon kon waa ji da leen xañ ndax doom bu fi nekkee ay mbokk loolu doon kon su boobaa doom ji xañ na mbokk yi te doomi njaalo la te mbokk yi am nañ àq doon te kii njaalo la loolu it waroon nañ ko laaj kon bu boobaa loolu ni muy demee kon loolu mooy sama gis ci masala mi daal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki ëtt bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tey ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm ñaan suñu borom defal ñu njub leeral suñu yoon ba ñu sóobu ci yoonu siratal mustaqim te bañ ko wàcc ba mukk di sant bu baax a baax sëriñ bii nga xam ne moom laa teg sama ndéggat gi ci kaw ndéggatam di sëriñ bu maandu ci ay waxam di suñu mbokk di suñu xarit sëriñ Murtada Njaay waxam ji li mu làmb dafa bari lool dafa fees dell ak xam-xam ku dégg ni muy waxee rek nga dégg ne xam-xam bu dégg la nga jàng donc xam-xam leer la xam-xam ubbiku la xam fi ngay waxe ak xam ñi ngay waxal la
maa ngi koy ndokkeel bu baax a baax ci audio bi dañ ko war a tasaare mu gën a tasaaroo. li mu wax nag ci masala mi leer na nañ ñi ajiwut ma ci yokkat dara wax dama ànd ak moom li mu wax 100%. waaye ci biir wax ji da ci am yenn tomb yoo xam ne dama ciy duutaat baaraam ngir gën ko fàttaliwaat mbooloo mi, ndax dafa yitteel société bi bu baax a baax a baax a baax. bi ci njëkk mooy li mu wax ne société bi société la boo xam ne ak réer dafay tasaaroo. ma teg ci ne ak topp bakkan. société boo xam ne ak réer ak topp bakkan dafa tasaaroo di indi masala yu mel nii di ko fa wax ci façon boo xam ne nii ñëpp lay diglu publiquement, nga bëgg ko ak nga bañ ko, donte daafin bi la ci yóbbu defar la ngay yàq mooy gën a bari fuuf la ngay defar. kon nañu tey bu baax a baax ci yenn masala yi buñ ko mënta ñàkk a waxtaane mu nekk rek loo xam ne day jaar ci diggante ay waram yi xam-xam seen biir ngir jariñoo lil ifaadati wal istifaada, maanaam ngir jariñoonte seen biir ak yokk seen alliwata bañ cee boole public bi. bala muy ñëw ci génn ci ëtt bi moom na doon loo xam ne nii dëgg wax la ju ñu musal 100% wala boog 90% boog, ndax lii firndeel ñu wax ji mu cut du may bañ a takkaraar waaye waxi si Murtala ji rek firndeel na ko. kon société bu mel noonu ku fay fatwa wala ngay ubbee war ngaa teey ci la ngay wax, war ngaa xam fa nga koy waxee, war ngaa xam tabiat masala mi ak mayatarattabu alayhi boo ci fatwa liñ ci wax lan moo ci mën a juddoo. kooku muy benn. mu waxaat lu am solo ci jëmmi góor gi nga xam ne wàcckatu yoon la, di tax ñu xañ ko ne góor gi du ko doon, ñu xañ gone gi ne du ko doon. xam nga nit moom jigéen ma mën naa waat ne moo jur déew da ko jur, xam nga, waaye góor gi nga xam ne ni wàcckatu yoon la dëgg ndax doom ji juddu ci moom la soqi ko est-ce que du doomi keneen? ndax ginnaaw jigéen ji wàcckatu yoon la, maanaam seq na moom, maanaam yëmul ci moom, mën naa keneen mën na koo jur te su boobaa nag yaa ngi doon loo nit koo xam ne nii ki bi doon juru ko. nit nag mën naa wax ne test ADN mën na lijjanti loolu, waaye waaqe bi firndeel na test yuy ay erreur dañ ci am yu bari da ciy am nag ci biir yoo xam ne léeg-léeg ya ñuy composé ak ya ñuy boole ay pexe mën naa am ba ñaari ndox ya ñu war a boole duñ leen boole, yépp mi ngi ci biir ay ihtimalaat la. ginnaaw nag l'islam yaxkumu az-zawahir allahu yatawalla sarair, doon loo nit moom ci lu leer la war a doon. kon tomb boobu lu mat a bàyyi xel la. mooy lan? ndax dëgg fil xaqiiqati góor gee ko jur. laaj da boo xam ne ni ndax nit ki mën naa waat ci xaqullahi ne kii moo jur kii. ñetteel ba mooy am na lu am solo lu mu wax mooy bind kitaabatul wasiya. góor gi nga xam ne yàlla nattoo na ko mu am doom joxoon juddoowul ci yoon ngir dëgg ay wax ci ginnaawam ngir bañ a weer boppam, mën naa fexe ba def loo xam ne nii ngóor sa dadul doon waaye dana jot dara. ndax xam nañ ne la wasiyata li warisin moom ku war a doon la ñuy tere comme ni nga ko leerale, dénkaane nañ ma ko joxal dara, waaye ki wërta doon sañ naa wax ci alalam ne bu ma fi jógee nañ ma joxal diw nangam. loola nag ñay miraas bu ñu ñëwee te fekk bindoon na ne diw nañ ma ko joxal nangam te loolu doon lu am solo, mën nañoo miraas te duñ feeñal dara ci mbir ya. kooko jot loola jàpp ne da koo doon te fekk na
wasiya bu mu bindoon la ginnaawam ne nañ ma ko joxal loolu mën naa dagg coow lu bëree bëri buntu la boo xam ne bu mat a waxtaanewaat la ci buntu boobu maanaam ci doom yi mel noonu ak dagg ay coow ndax da ngay dem ay miiras yoo xam ne yu mel ni da cay xew indi coow lu bari sax weere am ca te lislaam bëggul weer doomi aadama ndax koo xam ne def na nam def ni yàlla mi ko maroon a wuññiwu ko daf ko suturaal mu bàyyi ko fi di ko weer ginnaaw it njëriñ du ca mën a amul benn sens amul benn njëriñ su boobaa nag moom nag mooy war a njëkk suturaal boppam teel a waajal benn wasiya boo xam ne nii même bu ko dara jotut ne lii jox naa ko diw ay doomam yu mag danañ xam ñi sës ci moom danañ xam donnukat yi ñay doon na leen ñay miiras bu ñëwee ñu wax ak ñoom ne leen lii sëñ bi waxoon na ne nañ ko jox diw te kilifa gi waxoon nañ ko jox diw bu ko defee leeral ko la ca nekk leeral leen la ca nekk ñoom ay nit lañu danañ fexe ba mu jot loo xam ne ni dañuy jàpp ne ab ciram la man am na nuñ koy defee noo xam ne sax dana jot loo xam ne day tolloog ñi doon li ñuy doon kon buntu bu mat a bàyyi xel la boo xam ne miiras maanaam ñi yàlla na toolu mel noonu nañ koy fara bàyyi xel surtout nag bu leen yàlla joxe alal ju bari ndax ku bàyyiwut lu bari moo ko ca coolu du bari waaye bu dee ku bàyyi lu bari moom bind wasiya bii ba moo mën a dindi coow ginnaaw ndax bari na ñoo xam ne ragaluñ yàlla ndax koo xam ne maanaam sax na ne bu mu sëy jaarul diggante maanaam borom këram ba bàyyoon na ko bu yàgg léegi nag bu muuruwut kenn du ko boole ci ñi miiras doom ja forcé ko na faaw da ngay muuru ginnaaw mi ngi fi leen lu mat a wax kon bind wasiya bi lu mat a bàyyi xel la ba ca des te mujj ci mooy lan jëmmi def risque ci masala yu mel nii te sàmmonte woon rek dawaabit yi ak ixtimaalaat al muhiita biha day lor yu mangaañ yu bare bari lay jur surtout nag bu dee wax joo xam ne nii dañ ca andi benn xadis rot ci boo xam ne nii gis nañ ko nga firee ko noo xam ne nii dëgg xëy na am na benn côté boo ci jaar waaye am na beneen firi mu amaat beneen bu rot boo xam ne nii dafa maanaam dafa wuuteeg moom nga xam ne nas ba da caa gën a leer yàpp naan sukkandiku ci bi nga xam nas bi leer na moo war a gën a yey di sukkandiku ci boo xam ne nii wax dëgg yàlla ndax bu ne baatu alfiraas moom ni ko sëñ Xaadim firee maa ngi koy nuyu xaw naa terre à terre ni ko sëñ ndax man jàpp naa ne noonu nga xam ne noonu la ko sëñ Mutula Njaay leeralee firi moom jàpp naa ne moom li ñu wax liñ bëgg a wax rek mooy nit ki doom ji koy donn mooy ji nga xam ne ni digganteem ak yaayam bu mu sëy dafa jaar waaye bu fekkee ne ni digganteem ak yaayam bu mu sëy jaaru fa du ko doon waaye ab lal moom bu fekkee ne dañ ko tënk ci lal bi rek kon day mel ne ku joteeg soxnaam ci fudut ab lal loolu daal xam naa ne moom xaw naa teer a teer waaw waaye bi nga xam ne moom day nas bu leer boo xam ne mat naa bàyyi xel mooy xadis bu nga xam ne yoo xam ne Tirmisi moo ko solo ak Ibnu Maaja te Albani wéral ko muy xadisu ayyuma rajulin aahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zinan laa yarisu wala yurasu xam nga loolu moom dafa leer leeraay bu nañ donte am na ñuy wax ci xadis waaye ala kulli xaal li ma bëgg a wax foofu mooy lan taxi bi lu mu wax mooy bépp waay boo xam ne dafa seq ak jigéen ju ko dëgganut moo xam góor la moo xam ab jaam la jaam la boo xam ne sëñ te seq ak moom kon doom ja judduwul ci anam gu sariya nangu alaqa asima ci la amee kon doom ji judduwul ci yoon la waaw doom joo xam ne nag dafa ñëw te judduwul ci yoon atteb doom jooju mooy du doon baayam boobu nga xam ne moo ko jur ci anam gu wérut ki ñu wax ne mooy baayam du doon it ci kenn ci ay jege ñaalem ndax dañuy wax ne an nasabu maanaam laa yasbutu bi zina nasabun maanaam wàcc yoon aw askan du ci saxe te kenn du ko doon it teg maanaam baayam maanaam ku ñu xam baayam ki siq ak yaayam te ci anam gu dëgganut moom it du ko doon kenn ci ay jege ñaale moom it kon loolu day wane jeexiti wàcc yoon ni mu yéese ak ni mu bone ndax aw askan mënu caa saxee ci anam goo xam ne doonante day jaar ci diggante ba ndax nasu xadis boobu nag nga xam ne nii xadis bu siiw la borom xam-xam yu bari di ko tasaare yaakaar naa buñ ci sukkandiku woon nag coow la day jeex ba tax na daal wuuteeg borom xam-xam yi ci nusuus yi nga xam ne nii daanaka
manes na man ay ati dox na nga ñëw andi ci beneen wax bu bokkut ak seeni wax wala ay sukkandiku ci wala ñu andi ci ay waram xam yu ci andi wax yu wuuteeg seeni wax waram xam-xam yi bu fekkee egg nañ ci daraja joo xam ne daraja ju tax ñu itibaar seeni wax la waris nag mën a lëkkaleeg ñi nga xam ne nii ñoo ca wax ju wuuteeg seen wax ya ngir xool ba teg ko ci misaan ba xam ne ban lañ ci war a jàpp naa ne buñ jëlee masal mi te bañ ko yërëm def ci xóotal bi ci war jàpp naa ne dëgg yem ci suñ masala yi nga xam ne daal wér na te bañ a sonni masala yi di ko jàngate ci anam gu mel nii jàpp naa ne moo gën a ëpp sens moo gën a ëpp sécurité moo gën a sécuriser suñu société yi nekk te am na yoo xam boo ci duggalee sànni ko noonu ci mbooloo mi rek mën naa jur nag ñi ci des ñëpp ñu tasaaxul ci anam googu ndax ne bu ci juree doom da koy doon rek dañ cee tasaaxul bu baax a baax ne mën na ubbi buntu wàcc yoon gu góore bari yoo xam ne dañuy jur ay doom yoo xam ne ginnaaw léegi lislaam ñàngalatut loolu mën naa jur sax maanaam man daal li may dama am mënu ba caa egg sax teg ci bu ko defee tomb yu daal laa doon tegaat baaram daa wax ji day wax ju am solo lool di ndokkeel bu baax encore une fois suñu mbokk suñu xarit Sëriñ Murtada yal na ko yàlla sàmm te aar ko loolu mu waxit ne mbir yi buñ ko sax sana maa ngi ciy ànd bu baax a baax nit bu daan wax ci xam-xam yàlla di ko ja daan defal tawfiq bu waxee ci anam goo xam ne dañuy jàpp ni ñoom te dajaa nekk dañ koy jubbanti rek ne ko di wax ca lam wax bañ a wax ca jëmm ja wax ca lam wax bañ a wax ca jëmm ja ndax mbooleem masala yi rot ci diine coowoo di ca am dañoo bàyyi masala yi di wax ci jëmm ji loolu moo indi kii bi ndax loolu Sénégal day mel ni ñoo xamul débat waaye débat ci wàllu xam yàgg na fi waaw mën nga wuteeg nit doo bokkal ndey ak bàyyi ci masala ngeen wax ca débat bu tàng waaye nag la ngeen di wax lépp ci masala ma lay yem du génn masala ma ca lay yem du ko jéggi mu ko ci àdduna kay loolu bu amee njariñ day feeñ mais saa buñ ko dugalee ci gaamu dal ci kaw jëmm ji nag kooku dañuy bàyyi la ñu waroon wax far di teesante te su boobaa nag teesante moom njariñ du ca juddoo ba tax na kon loolu it ñiy radd wala ñiy naqd wala ñiy tasxi nañuy yem rek ca lam wax te bañ a jàll ci jëmm ja ndax kenn xamut nit kiy wax daafian bi ko jañoon ci muy wax yow mi jàpp ne dafa yëg boppam wala daanaka loolu sa xalaat la sa njort la waaye jàpp ma ne war nga ko mënoo ko waat yow boo ko waatee yaakaar naa ci kaw dëgru fit nga koy waate waaw ne diw mii li tax muy wax nangam la te xaroo xol ba loolu nga risque la moom itam kon nag nañ rafet njort ci nit ñi rek su ko defee bu nit dee wax daal bu waxee loo xam ne ni jàpp nañ ci diine ji moom kenn moomu ko yàlla rek ko moom subhanahu wa taala yonent moo ñu ko jàngal sallallahu alayhi wasallam ku ci wax na lu wut nag moom dañ lay tontu ci diine ji moom waaw bu ko def bàyyi askan fee bàyyi xarit fee bàyyi lépp fee tontante ci diine ji ba noppi bu tontante ci diine ji ba noppi nag xarit ga delluwaat di xarit mbokk ga delluwaat di mbokk waaye diine ji dañ koy sécuriser dañ koy aar moom waaye nag di sax sana xiwaar yi di personnaliser mbir yi di dal ci jëmm yi loolu moo wax daanaka moo waral masala yu bëree bëri mu ne su ko jàngate ci diine ndax saa boo ko jàngate xooloo lay jur boo xam ne ni moo tax bëri na ñuy débat ñoo xam mënuñoo débat saa bu ñu waxee ñëw ñaari baat ñetti baat jàll ci jëmm ji waxtaan wa yàqu ndax au lieu que mu jëm ci li taxoon masala mi jóg ngir nit ñi mën a jariñ day mujj nekk ab teesante boo xam ne nit ña dañ ciy jàngi xulu waaw ñu ngi sant mbokk yëpp di leen gërëm tey jéggalu bu baax a baax nag lii dafa tolloo rek ay point bu xaw a sensible boo xam ne nii ku ci xam dara lu mu néew jàpp naa ne wax ja du doon luy gaañ jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokk la Fallou Mbacké Cheikhuna Habibou maa ngi ñëw day siyaar baax di jiital ci nuyoo bi ak docteur Ali Bam Khadim Boussa xam naa di ñëwaat di àdduwaat ca masalam doomi njàll ga ndax day mel ne ba léegi wax jaagee continuer moo mel ne nag diglu naa vocal léegi boo xam ne ak docteur Ali Bam Khadim Boussa moom moo ci wax mu toll ci 9 minutes ak lu teg mu ji tontu al oustaz Lamine Sall muy loo xam ne nag moo tax ma bëgg a àdduwaat ci masala bi ndax masala bi day mel ne mi ngi bëgg a xam-xamee par rapport ak ni yoon bi nga xam ne noonu la naloon jël muy mel ne
képp koo xam da ngay ñëw xas wax dara ci penc mi doo bëgg ku la ci tontu wala boog ku la ci tontu da nga naan kenn waruma tontu wala yu mel noonu waaye docteur Khadim Boussa wakaalam 9 minutes bii wakaal bu am solo la am na solo lool ci point yi mu junj am na solo yi ci de naqd ilmi la am na solo lool ndax lu mën a xew ñëwaan na ca basala ba ñëwaan na def li ñuy tuddee naqd ilmi mooy yéen xadiis yi ngeen indikat mënul saxal li ngeen bëgg a saxal loolu lu am solo la tey dem jàpp naa ne ñun ñëpp moom lañ doon xaar ci moom mooy mu ñëwaat ci masala bi carrément waaye ba ñëw man ne du bëgg a taxallus ci affaire yi wala ne kat man damaa doxal rek waxi jàmbur wala boog du sabay wax mais waxi jàmbur la loolu jàpp naa day xaw a tënk di waay ba bopp naa daanaka dañaa ko daal jëru ko kon moom day nettali rek waaye bu ñu waaree ci débat bi nag indi ay xadis wala boog xadis yi gars yi sukkandiku moo ne kat yéen li ngeen wax mënu ko kii loolu am solo loo xam ne dana poussé waat gaañ ñi bu ko defee ñëwaat ci masala bi waaye lu ma la xew ci bàyyi xel ne masala bi moom comme ni mu ko waxee sax moom lu am solo la mooy ne moom sax buy fatwa li jumhur wax mu lay fatwa waxataa téere bi mu bind loolu la ci wax waaye da ko indi ngir war a xam jàngat ko loolu lu am solo loo xam ne ci d'accord ak moom nga xam daanaka ñu nit wax yi ñu ci wax ni loolu dong la ci buntu xam-xam la rek moo tax ñu bëgg a ñëwaat def tanxiib ci wakaalam 9 minutes bii nii ci xadisu al waladu lil firaash ni mu ko déggee ak xadisu waladu zina laa yarith wala yuras ni mu ko déggee ñu yow wax ci li nga xam ne moom lañ ci xam te loolu lañ ci xalaat ba ci njëkk mooy xadisu al waladu lil firaash sama xadis boobu moom ak wéram kenn sik sàkkawu ci waaye nag moom am na dégg lu mu ko déggee woo xam ne mi ngi ko toxal jële ko ci ku mel ne Usaymin ak ñi leen jiitu muy nag loo xam ne xam-xamee na te itam lu xel mën a nangu la maanaam istidlaal la boo xam ne bu wér la nga xam ne yow même boo koy naqdu da nga koy naqdi ngir ne d'accord ci waaye da ngay nangu ne moom lu mën a nekk la te itam luñ mën a teg loxo la mooy ne xadis boobu ñëpp xam nañu taxoon mu ñëw mooy xëccoo boo xam daa amoon loolu moom ñëpp xam nañu daanaka du jar guddal ci benn doom joo xam ne kay dina man maa ko jur ci njaalo maanaam maa njaalo yaayam mu jur ko te doom ji man la nuru kon sama doom la kenn déedéet kii sama jaam la ma daan xëcc ma daan seq moom kon sama doom la yéen sama daal di àtte daal ne al waladu lil firaash maanaam firaash ba mu juddoo moom moo ko moom maanaam ka moom jaam ba daan seq moom moo ci gën a yey ba doon soxnaa la moo ci gën a yey moom nag mu déggee ci ne kon loolu xadis ba lëm ñëw ci lañ koy bàyyi muy xëccoo ba maanaam bu fekkee xëccoo daa am maanaam doom joo xam dafa juddoo ci wirub sëy wala jamono ab jaam nga am sa jaam seq moom mu am doom am keneen ko taxaw nag ne sama doom la ci njaaloo maanaam moom di xëccoo kee nga xam ne moom buumba mu ne xadis bi loolu képp lay wax waaye fekkee nag li nga xam ne ci la ñuy ni xaas nii nga xam ne masalan day benn waay boo xam ne daa woote ne kii maa ko jot amul ko xëccoog moom te jigéen gi nekkuloon ci firaasu keneen kon boo xadis bi waxul loolu moom loolu la wax ci tënk ñun nag ñu ne ko moo xataa ixtimaal bi luñ mën a nangu la waaye nag d'accorduñ ci lu tax d'accorduñ ci li tax d'accorduñ ci mooy bëcc njëkk mooy yéen salama bu fekkoon daa yem ci atte képp lu dul muy wax lafsu bii nii muy al waladu lil firaash wala lil aahiri al xajar kon ba yéen li ngeen wax dana mën a nekk ndax ñu bàyyi xel ne atte ne ba àggal ba wax ne doom yow yaa ko moom yooyu moom firaash bi huwa laka yaa abdu jëlal sa mbokk la sa baay moom moo ko moom ndax la wulida ala firashihi kon ni mu ñëwee ginnaaw ba nag lay doog a wax lii nii nga xam ne wax ji kon daanaka mënoon naa ñàkk bay ñëw bu yemoon ci huwa laka yaa abdu kon ba ihtimal bii sooy wax wala boog lii war a xam wax ñu nangul leen ko boobaa dana mën a nekk te dana gën a mën yoon a mën a waaye teg gim ci teg wax lii al waladu lil firaash wala daa aahir al xajar mu waxin woo xam ne am la dafa généralisé loolu day wane ne kon da ko wax mu nekk tashri' boo xam ne bépp xaala bu amati nii ñi lañ koy àttee ndax bu dul loolu kon lapsu bi juróom mu ñëw moo naa yem ci huwa laka yaa abdu waaye maadaama indi na lapsu boo xam ne am la kon boobaa dañuy appliqué xaaxida bi wax ne al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab maadaama wax na waxin woo xam ne am la kon ba waxin wi moom ci umum bi lay jàpp nga xaala bu amaat ci lañ koy àttee waaye duñ ko àttee rek ca sabab duñ ko yemale ca sabab ba nga xam ne ca la ñëwoon lii damay fàttali masala ku dugg ci jàkka fekk imaam di xutuba ndax day julli jox xutba aju ndax day julli wala déet bu fekkee maalikee yi dañuy wax ne xadis bi ci ñëw xam ne benn waaye Sulaymaan al-Ghatafaani dafa ñëw fekk Ibn Salama di xutuba mu ne ko jugal julli maalikee dañuy wax ne loolu Sulaymaan moom rek la ñeel li ko waral mooy dafa ñàkkoon bu bëgg Ibn Salama bëgg ñu sarax ko ak yu mel noonu moo tax mu ne ko jugal julli bu fekkee lu mel ne Shaafi'i yi dañ koy compter rek ci ne ko bu yemoon ci loolu bu yemoon ci jugal julli boobaa yi li nga wax dana mën a nekk waaye salon ginnaaw ba dajaa teg waxin woo xam ne am la ñëpp dañ ciy dugg mooy lan ida jaa ahadukum wal imaamu yaxtubu falyarka' rak'atayni wa liyatajawwaz fiihimaa xumum bii nag moom diisu ko tax si ca loola ndax waxin bi am la muy loo xam ne lu xel nangu la ndax
maadaama wax na lafsu boo xam ne am la boo bëggee tënk ci sabab boobu waa du mën a dem kon moom ngay waxaat fii nii insalaam bu yemoon ci huwa laka yaa abdu ca atte ba boobaa li ngeen wax dana mën a nekk waaye maadaama indi na lafsu boo xam ne am la rek boobaa boo ko bëggee taxsis ci la du mën a nekk day delluwaat ci mboolem umumaat jiw ci alxuraan sunna rek wala bu ëpp moom nga xam ne ci ay sabab lay ñëw waaye dee su ko yemale ca sabab booba waaye ci lafzu bi mooy li nga xam ne ci lay jàpp li lay jàpp ne moom mooy naqd wax ji nga xam ne wala ñi wax ne man dooy wax boobu moom day toxal rek waaye ñi wax ne maa dañ ko yemale ca xew-xew boobu noonu ba desaan mooy xadis bi alwaladu lil firaash ñëwaat na ci beneen anam boo xam ne xëccoo amutoon loolu kon day gën a dëggal ne dee su ko yemale ca xew-xew boobu bu fekkee xëccoo daa am te xadis bi mi ngi ci sunan bu Abi Daawud ci isnaad boo xam ne xasan la noonu la ko alxaafid ibn xajar waxee naka noonu mi ngi ci musnad bi imaamu ahmad ak yeneen téere yi ibn Abdul Barr rotoon na ko ci at-Tamhiid yéen foofee ca Fatu Makka ginnaaw ba mu defee ab discours bàggal am na benn waaye bu jug ne ko yow yonente bi yàlla bi diw sama doom la damaa njaaloo nag moom yaayam ca jamono jaahili xaalis bi sa jamoon na ko ca wakaal bu mu njëkkoon wax waaye dama koy waat fii rek ngir noqta bi imaam junju comme ne ko diw sama doom la damaa njaaloo yaayam ci jamono jaahili bi salaam ne ko daawa amatul ci lislaam mbirum jaahili dem na tekki ne al waladu lil firaash wala lil aaxir al xajar fii li ma ci ñor ci maxam bi mooy fii boo xoolee xëccu amul wala boog fii ci xadis bi bu amee docteur nañu ko wax kon xëccoo amul benn waaye képp moo xam ne diw sama doom la tey teew sama nanguñu ko kon loolu day war ne kon lafsu ba la ñëw am la boo xam ne moo xam xëccoo am na wala xëccoo amul maadaama doomu njaaloo rek boobaa deesu ko yéegal ci yow kon loolu day naqd wax ji nga xam ne wala ñu wax ne ñu ko bëgg a tënk ci benn xaala ba léegi loolu mooy li nga xam ne loolu laa bëggoon a wax ci ni mu déggee al waladu lil firaash léegi mu ñëw ci ni mu déggee xadisu waladu zina laa yaris wala yuras xadis boobu mooy li ma doon xaar ci ak docteur jàpp ne bu ñëwee bay génn bay wax li muy wax mooy xadis bi wérul maanaam du nangu ne xadis bi wér la man loolu laa jàppoon tey dem gis naa ne mbooleem ñi nga xam ne dañuy layal masala bi duñ nangu ne xadis bi wér la na xadis bi bu fekkee xadis bu wér la booba ixtimaal bii ci docteur joxe lay sa waaridan albatta maanaam du ixtimaal boo xam ne bu xam-xamee la te danañ ko naqad usuliyan delloo la ci kutub usul yi lay xamee ne ixtimaal la boo xamee ne du ñëw kon xadis bi moom démb rek maa ngi ko isati di wane ne képp kuy wute ci masala bi boobu nangu ne xadis bi wér na bu ko nangu na xadis bi ca dëgg-dëgg képp ko xam-xam xadis xam nga ne lay sa xadisan boo xam ne ñaan xadi jaawasal xamtara nga xam ne kenn mënu koo jam mënees na koo jam ñu nangu leen ko mën ngeen ñëw ne xadis bi wérul daal di indi seeni ixtijaaj yoo xam ne da ngeen di delloo ci li nga xam ne mooy xawaayid yi nga xam ne moom la mu xadisoon yi tegoon ñu nangul leen ko doonte ne ñu koy wéré nit mën nañ laan tontu nga xam ne dañuy nekk débat ci xadis bi wér na wala wérul loolu laa jàpp ne moo war nekk débat bi waaye ixtimaal bi nga xam ne moom la ci docteur wax mooy lan nee na xadis bi dafa xam doomu yàlla du doon rek la wax maanaam waxul baayam wala yaayam pourquoi yéen ngeen bëgg koo yemale ci baay ji te du ngeen ko te di wax ne day doon yaayam man nag moo xam ne ixtimaal bi moom nekkul ixtimaal boo xam ne boo xam-xamee li ko waral mooy waroon xam-xam yi usul yoo ne daanaka xaw nañu dëppoo daanaka ci ne ijma mën na taxsis lafsu bu ñëw ci alxuraan wala sunna ijma mën na ko taxsis xadis bi effectivement ni mu waxee noonu la demee mooy doomu yàlla du doon kon buñ ci yemoon bu fekkoon ijma ñëwul dañ naan du doon baayam du doon yaayam loolu mooy li waroon am waaye nag ijma moo ñëw daa ci taxsis yaayam wane ne yaayam moom daf koy doon loolu war a xam yëpp daa ko nañ ci ni nga ko mën a naqadoo mooy nga ñëw ne ijma gii nga doo amul am na diw nee na day doon yaayam boobaa kon mu nekk naqla boo xam ne lay doon waaye maadaama ijma moo jigéen yaayam ijma day taxsis boo demee ca al ihkam bu Sayfuddin al-Amidi neen loolu xaw ma ci xilaaf xaw ma ci ko ci wute ci ne ijma mën na taxsis lapsu bu ñëw ci alxuraan wala sunna kon ki nga xam ne moo gën a yaayam loolu mooy ijma léegi nag beneen masala usul moo judduwaat fii nii mooy bu fekkee lafsu dafa ñu nekk loo xam ne am la ginnaaw ba am lu taxsis dara daal ko cay génne ndax lafsu boobu nekkoon na am day des di nekk xujja ca la cay des ginnaaw ba ñu ko taxsis baag wala déet li nga xam ne moom la jumhuurul usuuliyuun yi wax mooy ne lafsu bu nekk am ginnaaw boo taxsisee day nekkaat xujja ca la ci des ba léegi masalan fi ñu nekk nii muy masalan li mu wax ne doomu yàlla du doon baayam doon yaayam ijmaa bu ñëwee génn ci yaayam lafsu bi day nekk xujja ci ne doon baayam lii mooy li nga xam ne moom la usuuliyuun yi wéral te loolu mooy li wér doonte am nag wuute gu xaw a ndaw ci masala bu ñaareel bi ñu wax ne lafsu bu nekkee am boo xasee taxsis nekkutul xujja ci la ca des mais wax jooju moom daif shaaz jiddan la te li la xamal ne du wax ju wér mooy bu doon loolu la lu bëree bëri ci umuma ji ñëw ci alxuraan sunna maanaam mënee su ko ixtijaajee ndax lañ am na lu ko taxsis ba génne ci loo xam ne bokku ca bal waroo xam ne yoo xam ne mbooleem lafsu am bu ñëw ci alxuraan yépp dañ koo taxsis ba mu des benn laaya mi wallahu bi kulli shay'in alim am na ñu wax loolu
am ñu wax ne ba mu des ñeenti laaye boo demee ca Riyaadul Afham bu al-Faakihani wax na fa ñeenti laay yoo xam ne yu dul yooyu noonu lafsu bu nekk am bu ñëw ci alxuraan xamal ne taxsiis nañ ko kon loolu day gën a dëggal ci ne kon loolu du tee mu nekk hujja nga xam ne mën nga ko layee ba léegi ca la nga xam ne moom moo ci des ginnaaw ba génne taxsiis bi kon lii mooy li nga xam ne moom mooy radduwaat li mu wax ci xadiisu wala du si ne laa yarith wala yuras kon li ma koy digal ci fii nii mooy bu mu nangu ne xadiis bi wér la bu mu ko nangu mën na koo naqd ilmi ci loo xam ne dëppoonte xawaid ya mustalax ya muhaddisoo day tegoon waaye maa daama nangu ne xadiis bi wér la kon ba ixtimaal bii mu joxe laysa waaridan albatt wala bu roto it lii moo koy naqduwaat te muy naqd boo xam ne usuli la wallahu taala alam bi sawaab jërë ngeen jëf. non kii askan yëpp askan boo mënti dem dafa am benn làkk ba nga xam ne nitu diine yi noonu ñuy waxee boo demee ci église bi labbe bu waxee ci rajo même boo ko gisee daa nga xam ne labbe mooy wax bouddhiste yi bu ñu waxee daa nga xam ne nitu diine mooy wax ñun wolof yi nu doomu daara te moo gën bari ci groupe yi nuy waxee bokkul ak yeneen wolof yi doomu daara dafa am muy waxee donc day wax wolofu doomu daara wolofu sëriñ am na wolof ba nga xam ne moom nuy wax en milieu urbain mooy ko wolofu Parcelles Assainies Guédiawaye ak ñoom seen ensuite nag am na wolof ba nga xam ni mooy vrai wolofu ajoor wala waalo wala saalum nga xam ni kooku du sëriñ wolof la rek mais dafa am wolof ba nga xam ni bu dee yow da nga jàng ci école française wolof boobu en général moom ngay làkk wolof ba nga xam ne buñ la jàngalee ci majalis noo ngay làkk wolof ba nga xam ne buñ la tarbiya jàngal la nga xam jigéen doo soxna ñëpp soxna nga leen di wax ñëpp sëriñ nga leen di wax bu ñuy rey xar mi doo wax rey xar mi da ngay wax lewatal voilà kooku yooyu kooku wolofu ecclésiaste wolofu sëriñ la wolofu nitu diine la mais moom comme labbe buy làkk wolof dafay làkk comme nitu diine ni muy làkk wolof bu chrétien Mariam mu sell mi day wax voilà donc dafa am wolof ba nga xam ne diine moom moo ko ñu yore affaire diine ñooy waxe doon wolof am na nag ña nga xam ne bon ñoom du nitu ay diine ay ordinaire lañu ay ordinaire waalo ordinaire ajoor ordinaire saalum ñoom nag duñuy wax wolof ñoom jigéen ñuy wax mais du wax soxna. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu suñ bàcci ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ndokkeelaat waaw kay sawtiya bi al-allaama docteur Mouhamed Ahmad Lo def de wax dëgg yàlla sawtiya la boo xamante ni bu am solo la ndax ay géndikoon ci yoo xamante ne nii mën na see jàngee lu bare xam-xam tamit ci rawat na fi mu waxee ci tafriq bayna shaxs wa ra'yi ki wax wax ji ak ki nga xamante ne ak wax ji lu mu doon ak tamit ki wax ji ndax lii da koo tabar nii muy mazhabam wala da koo indi naqalan li kalaamil ulama waaw waaye li ma ciy taqib rek benn bi mooy fi mu waxee ni bu fekkee waxi boroom xam-xam la yoo xam te ni waa jamonoom yëpp dañ caa wuute ak moom su boobaa wax jooju indiwaat ko ci saaxa bi du amati njëriñ wala boobu lu mel noonu wax boobu dama yaakaar ne xëy na waree sa jamono taqib ndaxte loolu léeg-léeg lu demee noonu ndax fi ne boo demee ci bidaayatul mujtahid lim Rushd wala dem ci al-Istizkar lim Abdul Barr wala al-Kaafi fi fiqh ahli Madina wala téere boo mën a dem ci kutub Malikiyya wala kutub al-Hanafiyya wala al-Hanabila wala yu mel noonu da nga fay fekk wax yooyu ñu koy indi kon su fekkoon amul i'tibaar borom xam-xam yooyu dañuy ñëw rek daan ni lii kat ijmaa la kii dafa muxaalafa ijmaa kon duñ indi ay waxam waaye dañ koy indi daan ni borom xam-xam sàngam kat wax na nangam ci masala mi li ma ci joxe misaal rek ci shartiitu tahaara fii li tawaafil Kaaba shartiitu tahaara li tawaafil Kaaba buñ la koy jàngal dañ naan la loolu kat borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ni shart la ci tawaafil Kaaba ak salaatul janaasa borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ni dafa war a am tahaara léeg-léeg ñëw ci ni la waaye al imaamu Shaabi wuute na ci loolu da nga koy jàng ci téere yi gën a tuuti ci téere yi nga koy jàngee al imaamu Shaabi wuute na ci ndax loolu li tax mu am solo ci jortu sànni mooy jamono toujours day dox wax ji nekk chaz tey mën naa nekk wax joo xam te ni ëllëg maanaam day nekk wax joo xam ne mooy ëpp njëriñ sax jeneen wax ji léeg-léeg te bu ñu xalaat ni suñu jamono dafa yem ci ñun rek am na yeneen génération yu ñëw yoo xam te ni jamono mën naa sotti ci ñoom loolu li ma ci wisaal rek mooy doxu jant beeg doxu suuf si am na borom xam yoo xam te ni am na fataawa yu ñu ci defoon waaye dañ nañ ba xam ni fataawa yu ñu ci defoon maanaam njuumte la ndax science dafa ñëw wuute ak loola
te am na ñoo xam ne demoon nañu ba ni ku wax loolu ab kufru la ala kulli xaal dafa sàkku ñu tawsiq yenn wax yi waxoon naa ci sax ni loolu yaakaar naa du ko jar ndax li tax du ko jar mooy ay borom xam-xam la ñuy waxal borom xam yi ñuy waxal yaakaar naa ku ci nekk am nga martaba bu mag a mag a mag boo xam te ni boo delloo ci téere yi maanaam sax boo delloo ci téere yi sax sa xefsu bopp am na ci ñoo xam seen xefsu bopp sax may na leen ñu xam ndax lii maanaam lu wér la wala lu wérul la kon bu dee tawsiq bi ma ñëw am lu ma ci indiwaat rek ci wàllu tawsiq bi waxoon naa ci biir wax ji xam naa xëy na da koo seetlu wala dara waaye waxoon naa ni Ibnu Qudaama yaakaar naa ñëpp xam nañ ko al-Maqdisi Ibnu Qudaama al-Maqdisi al-Hanbali moom ci boppam nett na ci al-Mughni wax naa loolu wax ni wa waladu zina laa yalxaqu zaniya fi qawli al-jumhur wa qaala al-Hasan wa ibnu Sirin yalxaqu al-waati'a idha uqima alayhi al-haddu wa yarisuhu lii waxoon naa ko Ibnu Qudaama waxaat ni wa qaala Ibrahim yalxaquhu idha julida al-hadd wa qaala Isxaaq yalxaquhu wa dhukira an Urwa wa Sulaymaan ibn Yasaar naxwuhu lii indi naa ko wa rawaa Ali ibn Aasim an Abi Xaniifata annahu qaala laa araa ba'san idhaa zanaa ar-rajulu bil-mar'ati fa hamalat minhu an yatazawwajahaa ma'a hamlihaa wa yustaraa alayhaa wal waladu waladun lahu lii yaakaar naa indi naa ko ci biir wax ji xam naa kon tawsiix bi muy sàkku kon dafa mel ni amoon na xëy na mën naa am daf ko diglu wala mu rëcc wala mel ni waaye tawsiix bi moom amoon na ndax li tax ma am mooy ku ne xam na ni Ibnu Qudaama ku ne xam na ko Ibnu Qudaama al-Maqdisi ku ne xam na ko al-Mughni tamit yaakaar naa ku ne xam na ko al-Mughni am na ci maktabaam am na ci maktaba yeneen borom xam yëpp ku ci dellu wax ji bu fa nekkul nga ñëw ni ma wax ji kat yow yaa ko naqale ixaala ko wax ni mi ngi ci al-Mughni te nekku fa kon loolu ñu bàyyi ko xel beneen ma ci waxaat rek mooy lu jëm ci wàllu masala maanaam shaaz la wala ijmaa dafa inaqaad waaw ku mel suñu Murtala Njaay duñ na lu mel noonu ci ni maanaam ginnaaw taabi'in yooyu ijmaa inaqaad na maanaam ijmaa fasu na bu fekkee loolu la bëgg a wax loolu moom day xaw a jafe du ñu ne ijmaa fasu na ndax ijmaa pour mu fasu yaakaar naa boroom xam-xam yi jamono yooyu ñu ngi cay antibaar ñëpp dañuy dëppoo ci masala mi te wax naa ni Ali ibn Asim net na Abu Hanifata ni moom wax na ni bu fekkee doomu njaaloo ñëw na te tanaazu amu ci xëccoo amu ci baay ji d'accord yaay ji d'accord mu leer mu am yaakaar ci ñoom ñaar duñu ay fenkat wala duñu wax lu amut su boobaa ñoom Ali ibn Asim net na Abi Hanifata wax ni su boobaa moom xale boobu dañ koy dondu ginnaaw buñ ko dóoree ginnaaw buñ ko yoree pare day dondu kon nan la ijmaa di inaqaade ijmaa boo xam te ni ma mazahibul arba'a yëpp ñu ci dëppoo ci Abu Hanifa bokk ci te Abu Hanifa du ko ndaw ci mazahib bi ndax mazhabam sax moo jiitu ci mazahib bi far moom la ñuy jiital ndax moom am nañu wax sax nit ab taabi'i la ndax mi ngi juddu année 80 faatu 150 kon yaakaar naa ci kilifa yi la Maalik sax fekkente wu fi ak moom am nañu wax ne gis na yenn saxaaba yi ca Iraq kon loolu yaakaar naa lu am solo la beneen bi mooy ma ci mujjee ci wax ji mooy li docteur wax léegi nii dama ko interpellé moom ak beneen borom xam-xam wax ni li ñu wax ni ci li suñu Murtala Njaay wax lañu ànd dama wax ni maanaam loolu dafa mel ni ab course bu am la kii ni kii laa faral kii ni kii laa faral naam ndax loolu moo commencé woon di am ci masala mi ndax ñu bari digluwuñ sa samay waxi suñu Murtala lañu diglu rek daal di ci taaliq moo suñu Murtala waxtaan nañ ci maam moom sax ginnaaw bi moom it wax dëgg yàlla comme nii docteur wax ku ko naaw laa waaye mosuma ko gis sax tamit bu fekkee mos naa ko gis xëy na fàtte naa ko moo gis wala maanaam xamante wuñ daal ci gàttal loolu lu wér la waaye teewul waxtaan nañ ci an tariqi Serigne Bathie Touré waxtaan nañ ci masala mi ma am ay istifsaaraat yu ma ko laaj bokk na ci ma wax ko ni ndax diglu nga sama wax ji ba mu jeex ndax diglu nga borom xam-xam yi ma wax ni ñoo ci wax ndax li ma doon xaar mooy buñ digloo loolu buñ wax mukk ni lii samay wax la nañ wax ni moom kat wax na ko waaye am na fu mu ko jëlee ci ay borom xam-xam la ko jëlee loolu laa bëggoon laa doon xaar wala ñu ni moom kat wax na ko waaye jëlewu ko fenn ay waxam la moo ko njëkk a wax wala waxam ji kat dafa muxaalafa ijmaa kon iddia wal ijmaa fil masala loolu du yomb beneen tasaawul bi may tasaawul di ko laaj docteur di ko laaj yeneen borom xam-xam yëpp ngir ñu bi ma ci mayee tontu ñu tontu ma ci mooy
ki nga xamante ne nii maam bëtitu njurukaayam dafa yàqu mënta ëmb wala góor gi nga xamante ne nii maanaam zakaraam mënta transférer spermam ngir mu dem ci soxnaam yaakaar naa loolu mu jëm xool fiq yi wax nañ ci te lañ ca wax mooy tarixa boobu dagal na bu fekkee diggante ñaari way dencante yi ñoom ñaar rek la ñu boole seen ñaari ndox yooya jox ko machine mu ëmbal leen ko léegi ëmb boobu noonu su fekkee judd na ba pare ndax dañuy wax ni maanaam ndaw si yaayam la parce que man ni yoom la wala dañuy wax ni ndaw si yaayam la parce que ndaw si du yaayam parce que ëmbalu ko boppam ndax loolu la ñuy wax loolu li ma bëgg wax foofu mooy ñi bëgg a wax ni maanaam li tax muy doon du yaayam te du doon du baayam li tax muy doon du yaayam te du doon du baayam mooy ni yaay yi dañoo leer ni moo ko jur yaay ji dañoo leer ni moo ko jur doomam la moo ko ëmb léegi kon bu fekkee man ni yoom yaay ji rek lañ jël jox ko machine bi mu ëmbal ko ak baay ji ngir ni ñoom ñaar bëgg nañ doom te boroom xam-xam yi ñu ëpp ci ñoom daganal lañ ni tarixa boobu dagan na bu fekkee ñaari way dencante yi la kon bu fekkee maanaam yaay ji ëmb ko machine bee ko ëmb ndax kooku dañ naan ko kat sa yaay ëmb la kon du la doon du wala déet bu fekkee ëmb rek moom mooy saxal waaye man nii du saxal ëmb rek bu fekkee mooy saxal ak njureel moo tax ñu ni yaay ji dañoo leer ni moo ko jur moo tax ñu ni kon da koy doon waaye baay ji leeruñu sharia da koo dàq loolu kon damay yaakaar ni lu mat a lu borom xam war nañ cee xalaataat istifsaar la boo xam bëgg naa ba ñu xalaat ci xool ko ba xam loolu nuñ ko mën a xoole ci masala mi benn ñaareel bi mooy fàttaliwaat di waxaat ni man li ma wax maam du samay wax beneen bi mooy waxuma ni doomi njaaloo yëpp dañuy doon abadan damaa wax ni li Abu Hanifa wax te Ali ibn Asim toxal ko ci moom toxal ko ci borom xam yi mooy doomi njaaloo joo xam te ni werante amu ci góor gi nee na maa ko jur jigéen gi ni ko yaa ko jur yow rek laa xam kooku laa wax ni am na borom xam-xam yi wax ni yarisu day doon te xadis bi nga xam te ni moom la suñu mutulaa indi laa yarisu wala yuras xadis boobu am na ixtimaal te dañuy wax ni ida warada al ixtimaal batala listidlaal ixtimaal bi mooy xadis bi dafa wax ni xale bi du doon duñ ko doon duñ ko doon loolu xadis bi wax kon ban nas moo ñu wax ni ñu kon du doon du bàyyam ci biir xadis bii nag laa wax xadis bii nga xam ne moom la indi du doon duñ ko doon rek la wax kon lan moo tax kon ñu jël ko yóbbu ko ci baay ji rek kon maam jël ñaata doon rek yóbbu ko ci baay ji rek bañ ko yóbbu ci yaay ji parce que nee nañ maanaam sharia moo accepté yaay ji te accepté wul baay ji sharia li mu accepté wul mooy njaaloo sharia njaaloo aynu njaaloo la accepté wut aynu njaaloo moom la accepté wut te dafa jaar ci aw yoon woo xam te ni d'accord ci moom sharia xeex ko ci côté yëpp tamit wax ne bu leen ko sax jigee moo tax su amee nag nizaax di am waaye buñ demee ci masaalih ci maqasid sharia nga xam te ni li ca jiitu mooy suturaalante comme ni ko mbokk yi waxee ci miraas yi xew ak yu mel noonu yaakaar naa borom xam war nañu delluwaat ci yu mel noonu xoolaat ko bu baax a baax su ko defee bu boobaa mën naa am loo xam te ni dañ ko ci mën a jëlewaat maa ngi santaat bu baax a baax di nuyuwaat ñëpp comme ni ko docteur waxee man tamit noonu laa koy waxee waat rek ragal naa ni masala mi kon dama koy tëj kon du jar ma ci delluwaat lu damaa gis loo xam te ni xëy na lu mënta ñàkk la waaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waa kay suñ bàcc li ma ci delluwaat sax mooy maa ngi ñaan borom xam-xam yi buñ tàyyal dañ diglu intégralité maanaam muhaadara bi salaat saat yëpp ñetti waxtu yëpp nañ ko diglu li borom xam-xam yëpp wax ba àggal ndax muhaadara bi takaamul la woon daa am ñoo xam ne taarif lan mooy DNA yi ADN mooy lan am ñoo xam dañ ko taarif suñ si da ko taarif wax ko mooy lan boo gisee man la DNA du juum maanaam loolu lu ma dund la xam ko ndax def naa ko man sama bopp def naa ko benn procédure ya nga koy defee xam naa ko jaar naa ci beneen bi mooy DNA du juum kooku al kotul ilaahi boobu suñu sëriñ di wax moo ca am maam yàlla ci boppam nit ku nekk am na lu la defal loo xam bokkule woo ko ak sa morom ni ma amee ci zahir noonu la amee ci baatin tamit bokkule woo ko ak sa morom loolu nag mooy xam kenn bokkule woo ko ak sa morom maanaam ñu bàyyi xel ni loola ci la médecin bi sukkandiku ni lii diw la lee diw la waaye médecin bi ñu wax DNA day juum am na ñu bëgg ñu wax ci loolu yaakaar naa dañoo xamul lan mooy DNA yi mais ku xam DNA yi xam du juum ndax basamaa di amul kenn ko bokkule ak sa morom amul kenn ko bokkule ak sa morom wala procédure yi ñu ko defee mu compliqué ba pare raar nga xam te ni ñoom dañuy fexe ba la nekk ci nit ki la ñuy génnee bu amee benn faux pas sax dañ koy arrêté waat daal di dem ci daal di defaat benn procédure encore jërëjëf.